sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci safarul xayr muy weeru diggi gàmm di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. li ñu ciy teel tere wattandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. tey ci dibéer ji mooy doon séenu bu njëkk ci weeru gàmm. ñaanuk bis bi: yow yàlla na nga ma gindi te jubal ma. yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ak gindiku ak njub. allahumma hdini wa saddidni. allahumma inni as'aluka alhuda wassidaad. allahumma hdini wa saddidni. allahumma inni as'aluka alhuda wassidaad. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci riba ji gën a bon ci riba yi mooy di xuus ci deru ab jullit di ca wax lu bon ci lu dul jenn àq. xadis bi Abu Daawud génnee na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna min arba riba al istitaalatu fi irdi al muslimi bi gayri xaq. axrajahu Abu Daawud. waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h40, juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili. tisbaar 13h37, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. takkusaan 16h37, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. timis 19h27, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. gee 20h38, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h55, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom. di so 19h23, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amiin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.